bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil xadim. Sidna ndax xam nga ni sénégalais bu bon amul. ma leeral moo xam ci réew mi moo xam bitim réew ndax ala kulli xaalin foofu man di nekk moo xam góor nga moo xam jigéen moo xam mag nga moo xam ndaw nga di nga dégg turu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul baa nga dégg ay waxam xasaayit ndax xam na ñoo xam ne ci mbedd mi dañu koy teg ci rajo yi nit ñi di ko dégg ay anwaar la yoo xamante ne bii nga xam ci dara nga ñàkk cee xam dara ñoo ci yem. moom dafa wax ni iza katabtu tajza arshul baaxi wa sabbahat malaikut tibaaxi lu yëngal aras bu ko nit déggee ca noppam ndax du yëngal xol ba ndax leer la maanaam ku tedd ki nu ne lay sowee nit ñi nu ne moo tax ma la Sénégal amul ko bon liy sikk xañ na ci xel yi lay sikk mbaa ci doxalin yi mbaa ci jëfin yi. nit dina def lu bon te fekk bënul nit dina wax lu bon te fekk bënul Sëriñ Tuubaa ñëpp lay sowee fi muy jaar bay sowee nit ñi li tax mu ne li kulli man bie temps laxa naja min kadri dunia wu fii yow mi naja loolu leer na moo tax Sénégal ñëpp sowee nañ te yëguñu ko muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy ku nekk ci réew mi muy ku nekk bitim réew loolu daal la bëgg ñu xam ko waaw moo tax fi ñu toll nii lu ci waay def nit nga naan ko bàyyi naa la ak yàlla yi itam moom fa la lépp di doxe tàbbi géej wa salaam